boo xoolee aduna bi ci jamono bu ñu toll nii am na lu toll ci 7,7 milliards ci ay nit waaye ci nit yooyu am na ay juif ay chrétien ak ay jullit jullit nag ñoo ngi toll ci environ 2 milliards ci ay nit te pourtant islam mooy diine bu mujj wàcc ci aduna te ba muy wàcc ci benn nit rek la dooree woon muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ba muy jot islam fekk na boobu Makka ay xërëm rek lañ daan jaam di jàpp na yàlla yu bari ñoo am te Muhammad moom diine bu mu andi laa ilaaha illallah la maanaam yàlla kenn la moo tax bi mu ko bëggee imposer Makka sonnoon na trop lu ne def nañ ko ko façon xeex bu ne xeex nañ ko ko pour islam bañ a dem waaye teewul am na ñu ko toppoon Makka topp ko ci diine bi ba islam nu muy demee Médine jël Arabie Saoudite bi yépp di dem ba nu muy ñëwee Afrique ñëw ba Sénégal waaye mbaa xam nga islam nu mu def ba ñëw Sénégal tey buñ nekkee ay jullit nañu sant ñii nii ku ci mel ni Omar Foutiyou Tall El Hadji Malick Sy Serigne Touba Maam Limaamu Laay Baay Ñas ak kilifa diine yépp ndax ñoom ñoo xeex ba suñu maam yi bàyyi xërëm ñi daan jaamu nekkaat ay jullit ci seen combat nag daj nañ ci lu ne ndax ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi sanc dëkk bii di Touba en 1887 ci noonu ci la ko tubaab bi jàppee tëj ko ci prison bu nekk Saint-Louis ndax lan nit ñi commencé nañ ko topp ci xeex bi muy xeexal islam fii ci Sénégal après loolu en 1995 ci la ko tubaab bi yóbbee Gabon ci benn île buñ naan Mayumba ñu tee ko fa lu toll ci 7 ans ak 9 mois muy soog a ñibbi ci Sénégal en 1902 yóbbu boobu ñu ko yóbboon Gabon moo tax tey Magal Touba di am Magal Touba bés la bi nga xamante ne dañuy fàttaliku bi tubaab bi génnee Serigne Touba Sénégal yóbbu ko ba Gabon pour mu sore ay taalibeem yi ko daan topp mu leen di teg ci siraatal mustaqim jour boobu nag Serigne bi bëgg na ñu màggale ko ci ñaar yi mooy jaamu yàlla ak ay bernde premier Magal Touba nag moo ngi am en 1928 mooy année bi topp ci année bu Serigne Touba noppale ko te depuis boobu ba léegi chaque année rek day gën a yokku macha allah 2011 Magal Touba dajale na lu toll ci 3 millions ci ay nit tey jii muy gën a yokk di dem lépp ndax liggéeyu Serigne Touba Magalu ren nag dañuy ñaan yàlla nit ñi dem ci jàmm te ñëwaat ci jàmm te buñ fa demee nañ ci profitoo ñu jaamu yàlla te ñaanal ñi fa tëdd Magal bi nag bàyyiwul kenn moo xam ngay murid tiijaan laayeen ñaseen xaadir bokk nga ci Magal bi ndax comme ni mu la ko waxee woon kilifa diine yi ñoom ñoo xeex ba islam ñëw Sénégal ñu mën a nekk ay jullit kon ku ci mënti woote ci ñoom rek dañ ko war a wuyu te respecté bësam ndax ñoom ñëpp ñoo bokk mission muy benn mission yenente bi tasaare islam ci àdduna bi kon nañu booloo te xam ne lépp benn la wasalaam